Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV di leen nuyu waxtaan su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi mooy lamb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne comme ni ñu ko waxee rek événement dañ koy topp avant pendant et après ku ne xam na ni ngoonu le 16 février foofee ci arène nationale ñu ngi ciy ànd ak Albourakh Events production muy journée bu nga xamante ne bi macha allah journée bu spécial la ndaxte grand combat diggante Ama Baldé ak Franc loolu la doy na sëkk waaye combat spécial bi dox ci diggante Lac Rose ak ki nga xamante ne bi mooy Liss Ndiago waaye ñu am ci diggante Niang Ballo ak Nandi Fall ndigal ak ki nga xamante ne bi mooy bulldozer waaye ay combat yu nga xamante ne yu neex a neex mi ngi ci suuf tamit mi ngi ci biir tey nag ñu ngi fi nga xamante mooy Pikine ginnaaw lu xew démb ci triplex bi nga xamante ne moo amoon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante mooy Franc tey xëy nañ ñëw ci kër Ama Baldé waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy ay jegeñaal Ama Baldé ku ci mel suñu grand Pathé Baldé war a waxtaan ak moom
naka la gisee duplex bi nga xamante ne bii wala boog triplex bi nga xamante ne amoon na démb ci diggante Ama Baldé ak Franc fan lañ toll ci wàccaay diggante Ama Baldé ak Franc fekk naa fi nag suma doom yaay bay la mbokku ndoyu Pape Sarr muy nit ku nga xamante ne macha Allah ni ku baax a baax la dañuy nuyu Pathé bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñëw ci waxtaan bi grand Pathé maa ngi leen nuyu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi leen nuyu maa ngi leen fay de lu wàccaay seen wàccaay nuyu bay la ak sama mbooy bi toog waaw boobu léegi waaw combat Pokola bu léegi bu ndeysaan mu ngi fi di daw jàmbaar ne boo tax Pikine doomu Pikine da ngay bëgg sa deret waaw du nuyu ñëpp di leen nuyu waaw du nuyu waa Montu entier du nuyu waa Pikine du nuyu ñëpp ñu ñuy jàppale si combat bi waaw mais Pathé tey nu mu yeewoo dimanche bi dimanche kon nu may yeewoo dimanche rek waaw bii di ñëw tamit noonu la fay demee waaw kon dimanche daal boo yeewoo rek da ngay xappi waaw da ngay xappi nice waaw mais Pathé fan ngeen toll ci seen wàccaay diggante Ama Baldé ak Franc kon nuñu tolloo kon dem toll si wàccaay rek waaw kon dem toll ni si wàccaay bi rek kooku du 15 waaw du 15 doomu aadama ñoo ko def 15 rek waaw def Franc du 15 boo demee foora baay yëpp borom xam-xam lamb yëpp ko toog wéet ak moom mu la Franc du 15 waaw mais noo démb noo seetaan ne triplex bi nga xamante ne amoon na ci digganteem ak Franc seetaanum ko sax non boobu maa ngi toogoon fii dara boobu yor ma woon portable maa ngi te gars yi si portable la nga dem ñi télé boobu fii laa toogoon nii si bundu gaale man ak booy nii di waaw presque sax fii lañ toogoon ni ak ñu ne ñoom Pikine Ndakaaru ñoom sax ñoo ko dem seetaan waaw boobu maa dem kanaan li sama booy xaw ma ne ñoom ñooy nii balance fii waaw naa ñoo fi nii balance ba 6 heures de matin waaw mais tey dafa mel Pathé su Ama Baldé di bëre Pathé day ànd ak xel mu dal du def pression du def dara waaw boo xamee lu nga yor kañ boo xamee lu nga yor loolu lan la lay defee pression waaw Pathé ki mu yor mooy kan ku ma yor baal ba la 16 Amadou Baldé xanaa koo fir xam nga déggoo luñ la wax ma ñam moo bon ma ñamaat aayul ñam moo bon ma ñam ma ñam moo bon wante ba ñamaat aayul waaw mais nag Pathé min ngeen parcelle nag de tamit ki ngeen di bëri tamit min na Pikine de min na Pikine waaw garaawal baal ba la 16 waaw déggoo lu mu la wax man waruma ko de Modou Lo bu goree te gorro bu goree ginnaaw la ñu kii le 16 bu kii na taxaw dëggal boppam moom Modou Lo waaw moo indi xale bi de waaw waaye déggoo moo ko indi moo ko indi voilà kon nag bis boobu na gore voilà waaw na gore lu muy tekk maanaam na gore lu muy kay man bu ma indi woon sa mbër ñu daan ko ni affaire booy loolu kay maamal ko dama ko koy bay bañ ko dëgg noonu lay mel da ngaa bëgg kon su paree mu ñëw moom Modou waaw xaj na si mais est-ce que di ngeen génn ci Franc yow ba déggoo lu mu la wax ban xooluma Franc de ay Franc nii du kees de xooluma Franc de voilà Franc day xaar wala nga xam ne la kii la see day xaar bar waruma Franc de ndax koo dafa am bëri salañ bu nga koy wër affaire tàngul ñàngul booy wër da ngay wër ku tàng ñàng Franc tàngul ñàngul mais noo dégg communication mu ne Pikine amul kuy takk ngem ko fi mën a daan waxo Franc waxam yooyu muy wax xam nga lan la ma concerné kon nga nekk si ndox di bind xam nga boo nekkee si ndox di bind loo bind day effacé wu mais nag Pathé nag Franc dafay def ay preuve biir Pikine de dégluwuma sax waxam yooyu kon ku nekk si ndox di bind nga nekk si ndox di bind xam nga ndox boo fa nekkee di bind loo bind day effacé wu noonu la demee nag voilà daa mel xel dal na de Pathé waaw yow dalati nga wax dalati voilà dalati mais démb gis nga li xew Modou Lo ñëw ëmb ko ci li nga xam ne mooy ci triplex bi noonu la koy ëmbaatee le 16 indi ko arène nationale loolu tamit baa du xaw a diis yéen Pathé xooluma ko xoolaanu ma ko lan lay diis lan mooy diis kii Modou bi nga xam kan mooy diis kii li ko Modou bi nga nar a indi kat Modou Lo bu ko war a indi waaw moo yow toogal foofu kii ama bu nekkuloon ay gunge waayam nii affaire rouye rek Modou Lo indi Franc ama moom dong mën na dem esaat ak ku koy toogal si mekaay noo conseil noo dara mën na ko dem gérer ñëwaat waaw yow moom rek mën na dem ak ku koy toogal si mekaay noo conseil noo dara xanaa mu ànd ak dem ma mëngal di ko sotti bidoo bi waaw mais à part ça jarul muy ànd ak beneen mbooloo billaay wallaay bu nekkoon affaire booro jarul muy ànd ak kenn ku koy toogal si mekaay ak dem ma mëngal bu koy sotti kii bi waaw mais damay arrière tuuti yéen ngi doon préparé pour face à face ñu jékki-jékki ni changé nañ ko def ko triplex
lan la boobu yow après noo ko déggee. waaw dara ay face à face nii mooy loolu ay face à face yëpp amul sens xam nga lan moo am sens. si géew am sens bu arbitre bi ne prip. waaw jóg seen diggante ñu xam ne xoola passé góor a koy bay wala fasu naaru góor. ne jàmbaar yoom ne man jàmbaar laa yow mën na si laamin trop. wante doon jàmbaar moo jafe. doon jàmbaar moo jafe. voilà. tey noo déggee moom tamit mun na 30 secondes Ama Baldé ne 30 secondes jàpp nga ne 30 secondes yooyu lamb ji mën na cay jeex. ci yéen li ngeen liggéey. kon moom lu mu wax ni. bu ko dëggalee. 30 secondes yooyu ah. waaw. moom de wax dëgg yàlla arbitre bu ne périb ci kaw adversaire am lay daal. waxuñu wax dëgg waaw kon dana leer le 16 affaire yooyu koo fi xam nga wax fajul dara. jëf mooy loolu. jëf mooy. waaw moo ci des daal. ñu gis tamit démb ci biir kii bi Balla Gaye bàyyi lépp ñëw Eumeu Sène ñëw ànd ak moom Boy Niang woote appel depuis à Paris kon dafa mel ni tey deret Pikine bi yëngu na. waaw deret Pikine bi chaque jour day kii dëgg la deret Pikine Ama balaa muy gën a mën a yëngatu rek sabar yi tëgg. ba mu jaayu. bañ na ko génn laa ñoo xam ne laa ilaha illallah muhammad rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. cay le 16. Pathé le 16. le 16. Amadou Balla génn fii war a jëm arène nationale. bon Franc war a génn ñëw jóge Parcelles ñëw Pikine. fekk si leen seen toolu maam. waaw ba le 16 moo tax affaire léegi nekkatul wax jëf rek. jëf rek. waaw kenn du fay wax bàyyi jëf. mais ndax le 16 jëf wi Ama ñeme na dox ci kaw Franc. xeex ak moom. waaw yow bay wax loolu sax damay mer. non bul mer rek. bay wax loolu sax daf ne Ama ñëwul dox si kaw Franc damay mer sax. déedéet waay bul wax loolu. parce que yàlla loolu rek boo ko waxee rek sama sidi bi ngay yëgal barke. billahi wallahi laa ilaha illallah. Ama ñëwul dox si kaw Franc. waaw pourquoi. mu sóor mu am. pourquoi lan laay sóori Franc. amoo loo war sóor lan laa koy sóor Franc yow Franc bu Ama jëbaloon ci terre sax mën na ko ni nga am may ko wër ndomba. Franc mën na bëre. ne ko ni nga may wax lan Franc ban bëre voilà yow yaa gis ban bëre Franc waaye man gisuma man bëre Franc. gisoo mën bëre. non xam nga lan laa gisu moom. waaw am na doole di tañaxe rek di ñëw. di buuxante. waaw di buuxante. loolu rek laa gisu moom. man bëre Franc fan la mu Franc. waaye bàyyi ma moom de lancé na défi waa Pikine yëpp nag. waaw waay déggoo lu mu la wax man waxu. dañ indaal seen ngemb ci biir ci. déggoo lu mu la wax man waxu Franc xam nga lan laa ko jàppee xawla kon koy wax di bind si ndox kon ngay bind si ndox. voilà. kon ngay bind si ndox. kon daal fi ñu toll su ma la déggee Pathé xelam dal na. waaye dalate sama xel ba mu dalee kay ba laa ilaaha illa man sax kootu sax doomu dem estat. toog fi affaire waaw toog sama kaw appartement di ko bëggee. Pathé nee na Franc nee na est-ce que Modou bu teel a ñëw ci lamb ji seen lamb du yàqu. déggoo moom dong mën na yóbbu boppam estat ànd ak dem ma mëngal. ak ko koy toogal subekaay. voilà mais Ama ànd ak Balla Gaye ñëw ci lamb ànd ak Eumeu Sène ñëw ci lamb Modou Lo ànd ak Franc ñëw ci lamb mais Pathé loolu lu rëy la de. waaye man la ba arbitre ne prix kan ay nekk si biir géew bi. boo déggoo ma. ba arbitre ne prix kan ay nekk si biir géew bi. Franc Ama Baldé ak arbitre jeex na voilà jeex na. waaw. yàlla baax na le 16 buumu njàng bi day dog ci Parcelles Pikine wala. fan buumu jaam mooy loolu. mais nag waa Parcelles ñoo ëpp ko ndam seen kaw de. waaye man nekkatuñ fi di limité ay ndam affaire mooy loolu. ok voilà wax ma la moo ma concerné instant yi. le 16 bi moo ma concerné. ay ndam mooy loolu. le 16 boobu moo ma concerné. kon daal le 16 da ngay yónnee booy mu dem jëli ndam la indi ko. ñàgg naa. waaw. looy wax waa Pikine. waaw de leen kii ñoom ñëpp nañ taxaw dëgër laa yoo affaire yooyu mooy loolu. non hard feeling affaire yooyu. voilà. waaw samp rek dëgg nga xam ne ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi affaire yooyu. mooy loolu di lancer waa Pikine yow mbaru Pikine ñëpp ñu si am combat yal na leen yàlla may. waaw ndam bu sedd guy ñoom paa bi jaga caam waaw. Soko bu ndaw paa bi ak ñu si waaw ak am na jàmbe yëpp ak waaw. waaw. looy wax waa Parcelles ak Franc. waaw déggoo ñu ne koor déggoo lu séeréer yi wax ne koor fab ma noona. koor fab ma noona. koor ne góor sa papa ngay nurul. waaw góor sa papa ngay nurul. voilà. looy wax Franc ak waa Parcelles. Franc amul lu ma wax ak moom bu la 16 rek laay wax ak moom. bu la 16 nga seq ak moom. waaw c'est comme ak moom dara bu la 16. waaw. Youssou ngi nii. Bayla ngi nii waaw voilà. waaw. Bayla kaay. kon Pathé kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan. di la ñaanal jàmm. waaw di leen ko ñaanal. waaw sama doomu ndey. waaw am. waaw caméra bi. waaw di ñaanal Kanj. waaw di ñaanal Kanj prévision Kanj. moom daa mel sa xarit la de. non sama xarit la moom sama waay la moom wax dëgg fa yàlla moom sama waay moo tax ba nga nee siit bi siidu Kanj la sax ma gën a sawar affaire yooyu. voilà ba nga ne kenn kii
kii rek si laa gën a sawar. démb rek la ma yónnee xaalis bu bëri si Babacar. Babacar Balde affaire Babacar ñëw indil ma ko affaire yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaw lu mu mënoon ren. déwén bu ñëwee yàlla na mën lu ko ëpp loolu. waaw incha allah comme rendez-vous le 16. waaw incha allah bu soobee yàlla. Pikine dina neex. waaw Pikine day yàgg neex nii rek Pikine da ngi neex Pikine da ngi bomb instant yi waaw instant Pikine la waxee rek yéen a ngi ci préparation le 16 fan ngeen toll. waaw comme ni nga koy bokk ndeyum Pape Sarr. waaw Pape Sarr sama mag la ñoo bokk ndey ak baay. waaye comme ni nga koy waxee rek. ñu ngi koy waajal rek comme ni nga ko daan waajalee rek. voilà noonu la demee rek. waaw xam nga rumeur yaa ngi ñëwoon ay Modou Lo wala nangam sangam. Modou Lo yàgg na indi Baye Paul ba Baye Paul doonee mbër. Kaamil. nekk ci yoonam. waaw Modou Lo ko indi Ama daan. non mais Modou Lo nee na boobu jamonoy boole quoi. ñoom xam non lamb amatul lamb xale la ñu wax. amatul ay boy ak wala yi nangam lamb xale la ñu wax. noonu la demee nag quoi. waaw. kon daal le 16 fi ñu toll xel dal na daal. non dalati. waaw dalati quoi. parce que affaire yi moom xam nga Franc ñun bu nekkul woon Ama nii yaa ni yenn empereur yi du ko am. barke Mohamed. bu nekkoon Ama laa wax nii. waaw yenn tur yi nii du ko am. mais Franc nag ci biir lamb fi ñu toll nii amatul lu ko ëppale dara fi ñu toll nii de. non déggoo ma de ñu xamuloon Franc dëgg Ama tax na ñu xamul. ñu xam ko léegi nag Ama. Ama nee na. bu ñu wëree ñoom ñaar. ci biir bëre. ci la koy wane. voilà. Ama mu ne daanaanam Franc moo koy feeñal. voilà da koo cax mais Franc xamul. parce que mënul wax xamul communication mënul wax. ok moom mënul wax. et puis nag tey ci ay business ay Balla Gaye ak ay Eumeu Sène ak yooyu noonu. waaw ñooñu ay mbokk lañu. démb Alaaji Mbaye wax na lépp. képp ku déglu wax ji xam nga wax ji rafet na ba pare te noonu la mën a demee. ku gis Balla Gaye gis Ama. ñoo bokk benn papa. yaa ngi dégg loolu yoon kenn newu ci. Eumeu Sène mooy loolu. Balla Gaye mooy loolu fii la jàngee bëre. xam li ma la Eumeu Sène tamit fii te ni la ko Alaaji Mbaye waxee noonu la demee. loolu ñun dañoo fekkee. voilà Khadim Gadiaga fii la jàngee bëre. Zos fii la jàngee bëre. Moussa Dioum fii la sama kanam. ñoom Zos ak ñëpp ñun ñoo jaarandoo mbapat man bëri naa mbapat. waaw man làmb naa. man damaa làmb tekki sama rakk doogu ñëw Aliou Seras. voilà ñun xam nañu làmb. waaw ñi jege Ama ñi ko wër nii. bu ñu jàpp ne ay waja ñoo nekk fii Pikine bi de. voilà. mi ngi noonu kontaan naa ci yow kon bay la. waaw waaw di siyaar ñëpp di siyaar Pikine waa yëpp na waa Pikine yëpp génn. waaw comme ñoom niñ koy waxee 1 ba 26 Pikine ëpp na 1 ba 26. waaw Pikine moom mu ngi ba Terzako Dalifort fépp Pikine la jàmm gën ba Kër Massar. waaw na ñëpp ñëw waajal parce que fu ne la nit ñi di ñëw ndax combat am na ñëpp ñëw. ak discipline yar teggin ñu dem ci nànk. ñibbi si waat nànk amul violence amul dara. voilà merci beaucoup. acca kon gars yi mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñi ñu doon suivre ci ETDR Média ak Thioker TV dégg ngeen ni nga xamante ne bi noonu la ko Pathé Baldé waxee ak ki nga xamante ne bi mooy Bayla muy combat bu nga xamante ne bi war a am le 16 février foofee ci arène nationale. dégg ngeen tamit ñoom fi ñu toll ci préparation waaye tamit fi ñu toll ci wàccaay diggante Ama Baldé ak Franc lépp lu ci mënta am rek fii ba lamb ji dinañ leen toppal lépp lu nga xam te mooy am ci ñaari camp yëpp muy côté Parcelles muy côté Pikine di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf. merci beaucoup. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo
ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR Établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.